ولوهي بحب الحاسم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافع ولوهي بحب الحاسم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافع ألين به قلب الملوك وينسني به عن جنابي كل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla julli ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant gërëm Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñaan gërmandeel yàlla wàcc ci seen xalifa ba mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ñoo ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaan yàlla dolli jàmm ci àdduna bi génne mbas mi nga xam ne ci lañ nekk. ñoo ngi nuyu mbooleem mi nga xam ne ñoo jàkkaarloog seen télé bi wala site bi nga xam ne moom mooy Sunu Média ci seen émission bi nga xam ne mooy Ganu Faydu. ñu ngi nuyu di ziyaara mbooleem kilifa diine yëpp di ñaanal sunu xalif Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé di ñaan yàlla dolli jaamu ci àdduna bi. Ganu Faydu nag Sunu Média moo leen ko indil pour mbooleem soppe yi tey nag waral ñu déplacé wu ñëw fii nga xam ne mooy Caaroy fekk fii seet si koo xam ne daanaka desu ko sax présenté ti kooku nag nga xam ne wax dëgg yàlla su waxee rek nit ñi danañ ko xam miin ngeen ko macha allahu rabbi ci écran yépp ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara muy Soxna Khady Diaw. Soxna Khady ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax di la dalal fii ci Sunu Média ci émission bi di Ganu Faydu. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la wàcc sa wàcc waaye du nuyu waa Média TV waa Sunu Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital nuyu bi suñu xalifa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass di nuyu suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di nuyu mboolem doomu Cheikh Ibrahim Niass di nuyu waa Medina Baye ñëpp doom yeeg sedd yi ñëpp ak mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen nuyu yéen ñi nga xamante yéen a ma seet ci woon tey jii. macha allah jërëjëf Soxna Khady ci nuyoo bu am solo boobu noonu. ku ko dégg rek xam ne tuddukatu yàlla la boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko kon Soxna Khady dañ lay wax rek nga nuyoo ñu ak tudd yàlla. laykum min kulli xalqin salaamu defa xalqi ilahi tola layaale nooro awalul wujudi wujudat وهو أصل الأصول والأنجال صلى الله عليه وسلم بايغي تاغي يننتي على محمد صلى الله عليه وسلم باين نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال باين لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقالي بين ثم أتى على الضياء وتجلى نوره في أبي الإله العلي صلى الله عليه وسلم عاشقة نساء يبذلن أموال لنه من أهل الباء والجمال صلى الله عليه وسلم بين قال أمل حرام فالموت أولى من حرام المقال آل الكمال صلى الله عليه وسلم أتى فالله واسلام بنت وبين وأنيئا لها بذاك الوصال بين كم أتدعى بشائر ويحبلا برسول يعدو لأعلى المعالي صلى الله عليه وسلم باين حين فيه بطن سوى قدر شاري نستوى أصله المفاد الخالي صلى الله عليه وسلم وبدا درة اليتيمة أسنان ومع اليتم في رقاء البالي صلى الله عليه وسلم دام حبل الآدي شورا هكوا
تسعة لم تسس له بسقاني الله الله باي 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 الله الله باay Allah Allah baay Allah Allah baay kalam gu jekk ga baay doxin gu teey ga maanum ga tabe ga nga xam ne baay la baay samp nay daara tabax na juuma taalif nay téere xamaañu Yàlla wa innaka lala xuluqin azimi Yàlla ko njëkk tagg kooko di Barahama Allah Allah baay Allah Allah baay Allah Allah baay Allah Allah baay Allah Allah masha Allah barakallah soxna Khady ci sikar bu neex bi nga xam ne yëgati nga ko léegi muy sikar bu am solo boo xam ne yaa ngi njëkk a wax ci abiyaat yi nga xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi ci wéy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi kontaan lool bu baax Khady soxna Khady sunu laaj bu njëkk ci loolu mooy Khady lan moo ko dugal ci sikar. waa alhamdulillah dañuy kontaan ci question bi nga xamante ni moom nga ñu laaj sikar nag moom duñ koo bëgg rek moo tax ñu dugg si te dañ ciy dugg mënuñu woon dara ndax ni ba may dugg sikar sax ndigal laa ci duggee parce que maa ngi toog sama saalu sëriñ ñu ngi xadara ba pare ba ñu xadare si lañ toogee di sikar ñoom Mohamed Ndiaye ak waa xadara bi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp si lañ nekkee di sikar cheikh bi dégg sama baat may aw loolu mu ne Khady Diaw sikaram loolu moo ma de bëggloo sikar parce que ndigal la te taalib bi lépp looy ut rek si lépp loo dugg rek na la ci ndigal dugal ak bëgg ko tamit dañoo bëgg sikar man mu ko doon foyee sax même laataa loolu sax dama doon foyee wàllum sikar ba yàlla def ñu tey ji may laa macha allah soxna Khady ci tontu yu leer yi bëgg sikar moo la dugal ci sikar ndimbal ak yàlla alhamdulillah soxna Khady fayda bi ni muy doxee ku ne xam ne ku nekk am nga buntu ci yoon yow kan moo la tarbiya Maolana Cheikh Pape Thiam moo ma tarbiya maamam baay moo ko jox tarbiya muy maam Alaaj Thiam moo ko jox ijaaza Babacar Thiam moo ko tarbiya kon ñun bu naax nañu waa kër Babacar Thiam la macha allah yow sa yëngatu mooy sikar soxna Khady sa diggante ak sikarkat yi alhamdulilah sant yàlla parce que mën naa ne maa ngi leen di xale waaye tamit mën naa ne ñii seeni rakk laa ñii seeni jarbaat laa ñii seeni ay doom laa mu nekk relation bu rafet relation boo xamante ni relation Mawlana Cheikh Ibrahim ñoom it ku su mel ni Zeyda Aïda Zeyda Khady Ndiaye moom Mohamed Ndaw Baye Ngom moo limee damay tuub yëpp ñu ci waa ñoom ci yoon ñu leen fekk ñu yoonu ci kat ñu teete parce que pour ñu gis rek dinañu ñaax dinañu dolli pour ñu gën a góorgóor wax dëgg yàlla relation rafet am na fa ñëpp ñu ngi ànd liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim macha allah léeg-léeg nga dajee ci programme yu mag yoo xam ne da nga fay dajee ak ay sikarkat yoo xam ne yu mag la ñu xam comme yow sa dundin sa doxalin ak ñoom ci programme yu mel noonu waaw alhamdulilah waaw loolu sant yàlla rek comme ni ma la wax léegi rek saa yi su ma leen fekkee ci table zikar naa leen ormal jox leen seen wàccuwaay te damay ñaan yàlla gën ma yokk loolu waaye fépp fu ma leen jox seen wàccuwaay tamit ñoom dañuy jël wàccuwaay boobu tamit
delloo ma ko te man maa gën a ndaw ci nga xamante ni ñuy tudd yàlla ngir lan seen bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak seen ak seen ak li ñuy def mën ko mën buñ ko mën moo tax bu ma ñëwee rek dañ may dimbale ci côté yu bëree bëri relation bu rafet la dëgg yàlla te it fu ñu ma gis nañ ma jàppale ci wàllum sikar bu ma sikaree dinañ ma aw bu neex ñoom biñ sikaree ma aw leen aw bu neex macha allah gàmmu gi neex xam ñu dajaloo gën a waxtaan saa fo wante buñ gisee wante dañuy mel dañoo gëj a gisante ay at bu ñu gisee rek xol yi day daal di feex macha allah li nga yëngatu muy sikar bi métti na jafe na rawatina nga nekk ndaw di ci yëngatu soxna Khady waaye sikar aussi mën na laa yóbbu fu nekk ci àdduna est-ce que soxna Khady mos naa génn Sénégal pour dem sikar yi beneen réew alhamdulilah loolu nag moom amagul moom xam naa suma jéemi moom xam naa ay Gambie Mauritanie ñaari yoon laa mos a génn lu des loolu naa dem si àll bi Saalum Fuuta yëpp maa ngi fay def gàmmu soxna Khady dafa am manager xanaa ku la soxla nan lay def waaw ku ma soxla moom mun nga woo Seyda Khady Diaw waaye bis boo ko woowee rek dina la jot koo xamante ni da ngeen waxtaan ci wàllu programme maanaam mooy menace bi képp ku ma war incha allah naa la jot parce que moom moo yor calendrier parce que programme yi bëri nañ bëri koo xamante lépp mën koo capturé sur sa bopp il faut nga am ku nekk sa côté ko moo naan am nga fii programme am nga fee programme nga xamante ni programme bi mën a dajale macha allah soxna Khady ku ne xam ne ne sikar mooy tudd yàlla wax laa ilaha illallah am na ñoo xam ne dañuy wax ne jigéen buy sikar diine daf koo dàq yow lan mooy sa lay ci loolu waaw xam nga ñun côté boobu nag duñ ci mën a sori parce que dafa bëri ay kii daal parce que xëy na su ma waxee sax dina am lu mu xaw a indi mais daal luñ bëgg la lu ñu bàyyi jox la te mënoon nañu fay nekk di taasu di def ay ndaga yi kenn xam waaye comme yàlla xirtal nañ ñu nekk ci tudd yàlla te bàyyi bi na yaayol banaatu zahir na ilaa naynal ula amma bi daani fala yéen sama jigéen ñi ngeen rëj rëndoo sama góon ci maqaama yàlla kal nan ma gën a màgg tur yàlla kon ñun bu ñu yàlla xëree ñu nekk di tudd yàlla kon loolu dañ koy sante Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàng alquran tamit dama koy def damay dem gàmmu des fois toog ñu ma yaay jàng alquran bi ma tari ko parce que loolu noonu bàyyi daf doon wax ne maa ngi wax bu muy waxee ne naa jël alquran mu def ko muy sama karaam voilà kon dañuy santaat yàlla bu ñuy sante yàlla sax mooy sant nañ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax loolu yëpp moom la Khady fii loo fi yëngatu rek am ci ay soppe yow yaa ngi yëngatu ci wàllum sikar ku ne xam na ne tamit di nga ci am ay soppe am ñu la bëgg boo sikaree danañ aal danañ daanu am ñoo xam ne dañuy ñëw sax di wax dañuy photo wu ak yow nit ñëpp ay soppe la ñuy doon ci yow sa digganteeg say soppe ñi nga xam ne ñoo la bëgg lool te yàlla rek tax ñooñu yaa ngi leen di bàyyi xel bu baax maa ngi leen di bàyyi xel bu baax ndaxte nit xool la rek ne dama laa bëgg rek loolu dafa neex waxuma laa nga nekk si mbiru yàlla ay nit du jógee fenn dama laa bëgg yow yaa tax ma bëgg a nekk taaliba yow yaa tax ma bëgg a nekk ñëw jël wér ci jàng loolu rek sant yàlla la dama laa bëgg rek bu la ko wax rek kooko amoo fay mën na maa ngi wax ne lancé ni niñ ma bëggee mun Seyda Khady Diaw cofeel bi bëggee bi ñu fii sama xol maa ngi ko def mun Seyda Khady Diaw aw ma problème maa ngi ubbi naa leen bëgg yëpp soppee képp bëgg a ñëw Seyda Khady Diaw ubbi naa leen bëgg sama soppee rek laa daay ñaan yàlla saa yu su ma xëyee dinañ di parce que ñu may dina yokk li may def macha allah soxna Khady ñi ngi fàttali ne yeneen ñi topp fii nga xam ne moom mooy sunu média ci seen émission bi nga xam ne moom mooy ganu faydu bi tey nag ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy soxna Khady Diaw macha allah soxna Khady soppe lu diis la ci ndoddu jaam bi mu sopp koo xamante ni nii dalaa sopp loolu ba nga yëg ko mos ngaa jóg benn bés rek ni damay dem seeti bi sama soppe waaw lu benn bu koy def lu bëri mooy def lu bëri mooy to ba mu yaa gis ni kii sama soppale bëgg na ma xam naa ne sori nañ si man sori boo xamante ni tey ji lu ma ko wax defal ma lu ñuy dégg lu laa soxla tey ji wala sax loo xamante ni du alal du dara yàlla rek a tax damay bëgg dem seeti parce que xam ne yàlla ak gën ma macha allah lan moo la gën a poussé ci boo jàkkaarloo sa soppe ci li nga fàttaliku nit dana bëgg nit gis ko rek daanu
lan moo la gën a tuuse loo xam ne soo toogee di nga ko xalaat ci soppe yi nga xam ne ñoo ma bëgg trop. ndeysaan bëri na naa ne ndeysaan maa ngi mos a dem benn gàmmu dëkk bu ñu naan Kër Birane Xodjo te man dama nekk nit koo xam ne Kër Birane Xodjo léegi dama pare ci programme bi gars yi ñëpp pare ñu ñëw ñii di jëma jox loxo ñii di ma nuyu ñii di ma akulaat ngir lan seen bëgguñu du ko Khady Diaw lañ bëgg mais Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ bëgg dama jéem a jox loxo ndaw si jox leen loxo mais kenn ki dafa ñëw kott ma ci jooy def nii concentré wu sama kaw te du benn du ñaar bëri na yu bëri damay toppam yàgg di xalaat ne ndeysaan kenn du Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax li am ni yëpp moom la lu ma si mës a gis sama bopp lu ma ci mës a jaay nguur ak kenn xamul damay xam ne lii bàyyi moom ko jox teraanga bi ma bàyyi jox la te si buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dama koy delloo ma Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëri na ay sopp yoo xamante damay toppam yàgg xalaat ay affaire yi ma def yoo xamante ni sax des fois ay reetaanu la lay def est-ce que yaa ngi fàttaliku gàmmu gi nga njëkk a sikar boo xam ne dañ ne soxna Khady moo koy sikar guddi googu fàtte naa ko gàmmu googu laa njëkk sikar si gàmmu imam ba bu nekk Jaxaay Kër Masaar foofu laa njëkk sikar te tuuti sax laay sikar boo laa njëkk sikar ci gàmmu soxna Khady milieu boo dem ña fa nekk la ñuy dund danañ ci am problème danañ ci am lu leen neex am ci lu leen naqadi ci wàllu sikar bi ngay def ana lan moo la gën a métti ci côté boobu li ngay dund ci côté sikar bi entre yow la diggante soppe yi la sikar bi la lan moo la gën a métti looy xam ne tey soo ko doon kaas di ko wax danga naan lii nañ ko bàyyi li ñuy dindi ci wàllum sikar waaw mun naa ne di nga gis loo xamante ni sax doo ko mën a wax parce que bëri na yoo xamante ni dara sax mais sikar bi daal sikar te yàlla tax la daal sikar te yàlla tax la buñ ci gis suñ bopp man de gisuma sama bopp lu ñëw rek damay xam ne yàlla la bu dee lu naqari la damay xam ne lii mbiru yàlla la bu dee lu neex la tamit damay xam ne lii mbiru yàlla la parce que fii mënoo fee toog sax naan ñii nañ bàyyi leen bàyyi ñii lañ bëgg mënoo leen cee jéem liñ bañ mënoo leen cee jéem xëy na kay boo amee looy conseil lay joxe rek nga mën leen koo jox mais am na loo xamante ni moom bëri na daal liñ ciy jànkonteel bëri na waaye sant yàlla rek Khady nekk sikarkat ba tey métti na rawatina ngay jigéen am borom kër di sëy ci kër nan ngay dundee loolu entre yow ak sa borom kër waaw alhamdulilah côté boobu moom sant yàlla rek ndaxte mënoon na ma bañ a bàyyi ci li ma nekk mais booy seet sikar si léegi moom ci nekk li xaw na yàgg te mi ngi may bàyyi chaque jour may dem daayira dem gàmmu des fois ma bàyyi fi xale dem gàmmu dem def si àll bi ay fan ñëw ñibbi si benn problème du am alhamdulilah foofu moom ñu ngi siy sant yàlla ba di ko gërëm moom suñu borom kër di ko gërëm dooy sikar ba mu yàgg mu oola na la ñëw la déedéet sax macha allah loolu moom du ko def xanaa nag woo ma ne ma foo toll si loo nekk demel nii doxel nii dëgg yàlla moom it ñu may jàppale ci côté yu bëree bëri macha allah Khady soppe yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow bëgg la torop nga xam ne fu ñu déggee Khady Diaw sikar baat boobu la ñuy jéem a roy ñooñ loo leen di wax dañuy roy baatu Khady bi de fu ñu mën a nekk waaw ñooñu dama leen di gën a yokk kii rek mu leen gën a encouragé rek leen wax ne nañ gën a góorgóorlu rek ndax man ba may tàmbali sama jikar du ma ko nëbb dama xëy ndamoo di ko tiitaroo Khady Ndiaye laa doon déglu Zeyda Aïda Faye ñoo ma jiitu ci mbir mi fuuf kin ma xam yoon bi fuuf dàq maa zikar fuuf kon man su ma ñëwee topp seen ginnaaw di zikar di topp seen zikar ba egg si fii nii ñoo nañ góorgóorlu lu ma leen ñaax mooy ñu góorgóorlu topp sama baat wala topp baat Aïda topp baatu Khady Ndiaye ba egg si fii nii nga xamante ni ba ilaa macha allah wala ñu romb sax nag di dem parce que loolu lañ ñaan yàlla. mos ngaa dem seeti si karkat boo xam ne dajeewu leen ci tànt karkat boo xam jóg rek dem seeti ko waaw Ibrahima Ndaw seeti naa ko mais fekk ma ko këram bàyyi ngoon ñoom ñëpp dañuy dajee programme man si karkat ni fii damay dajee ñoom non jóg rek dem seeti si karkat bi te fekk na du programme dara dem seeti ko Zeyda Aïda jug naa dem seeti ko këram Zeyda Khady Ndiaye jug naa dem seeti ko këram ñoom ñëpp dem naa seeti leen seen kër ñoom bàyyi ko ñëpp parce que ñoom ñooy suñu mag ñooy suñu sëriñ sa laay wax dégg kon ñun luñu def lu may topp suñu ginnaaw ñu ngi ci liggéey bi ay xale lañ nag dañuy jàng rek waaw
ñun ñoo war suñu cor suñu daal dem di leen nemmeeku ñoom ñii mag tamit xëy na jox leen seen wàccuwaay. soxna Khady lu tax ngeen jafe ci téléphone yéen pour jot leen téléphone dafa jafe lu tax loolu. téléphone man de jafe mooy jot téléphone chaque jour sama téléphone mi ngi tàgg si xëy na nit dina ma woo sax fekk sama téléphone fay wala mu nekk problème mais man disponible man moom amoo problème des fois nag da nga jóge programme sonn jóge gàmmu ñëw di nelaw. macha allah saa su Khady waree dem ci tante dafay laaj nangam ngeen may fay wala moom laaju loolu. waaw kay alhamdulilah waaw ñun de bàyyi la ñuy liggéey fayeekuñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima parce que moom la ñuy liggéey waaye nag bu ñu jugee di dem programme duñu dem si ay loxo neen parce que ku jugee Dakar war a dem ba Saloum wala war a dem ba Fouta wala kon ku la oo balaa ngay dem naa bëgg mu envoyé la paas ma paas ma dem programme def na lépp lu ma fa bàyyi jox ma xam ne lii la ma fa bàyyi jox mais doo leen tënk ci lii ngeen may jox kenn si lii nga may jox musta am ñu su ma ko def ñi may demal programme yi fi ma seetal sax loolu képp ku ma woo naan la wool mu naas moom moo yor calendrier boo ko woowee mën na la Zeyda Khady kat am na ci programme temps du la mën a defal temps Zeyda Khady fii de sa date bi nga jàpp Zeyda amu ci xaama bi après nga waat nañu waxtaan parce que mënu ma yor lépp mënu ma yor calendrier bu ko yor wàllu bi day daal di xaw mais fayeekuñu kenn ci dara ku ñu woo nag dañ la wax ne seen transport beeg yooyu dañuy def kër nga ba am ko may xaalis bu bëree bëri ak billet sax Maroc wala dëgg la wala déet. waaw mooy gàmmu Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye sama sëriñ sama soppe sama xarit maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko wàcc waay waaw mooy gàmmu Cheikh Aziz Ndiaye nga xamante ni mooy am Géejawaay Gunaas mooy liwaawul xam daayira boobu dafa nekk sama daayira dañoo nekk samay sopp bëgg ma loolu ma ni ma bëgg leen lool waaw baabam Lamine moom ko may mbir màkk baabam Lamine ak doomam Baye Lamine kon Khady dem na màkk waaw daaw lañu waroon dem mais Covid bee tax moo yàq lépp ak Maroc bi gis nga ren na ak biyee Maroc bi nga xam moo la ma bàyyi ma ak Konte bëgg bàyyi waaw moom it moo yore wàllu xaalis nga xamante ni laa war a dem tukkee ci gàmmu si Aziz boobu la génn ñu ngi ñaanal Mouhamadul Amin Baba yàlla yàggal ko fi mooy ko gudd fan ak wér ci barke Cheikh Ibrahim maa ngi defal fan yi passé rendre hommage Zeyda Mariam Niass ba tudd naa ko moom la ñu koy ñaanal yàlla ñu yàlla taas ci leeram jox taas ci barkeem ci leeram ci barke Cheikh Ibrahim di ñaanal aussi suñu invité bi nga xam ne wax dëgg yàlla yomb na lool biñ ko buggee jot ñëw nañ ba këram tey pour waxtaan ak moom fii nga xam ne mooy émission bi nga xam ne mooy Ganu Faydu nii la bi mooy numéro bu njëkk incha allahu rabbi suñu média moo leen ko may jog nag pour dem seeti mbooleen soppe ak fu mën a nekk incha allah rabbi samawati wal ard loolu mooy yitteem ñu ngi sant yàlla di kontaan bu baax soxna Khady xanaa nga tàggatoo ak yow tàggatoo bu dul tàggatoo boo xam ne ay tudd yàlla rek lañ koy defee dégalee ko soppe yi incha allah. La ilaha illallah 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 ilaha illallah ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتام المرسلين كمالا فأين وكلهم هذا المكارم والعلا وما كالإمام الهاشم قوالا
بين محمد يا خير الأنام وسيلتي حباك إلهي ما يفوت مقالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله macha allah jërëjëf soxna Khady kontaan nañ bu baax ngi sant yàlla beneen yoon di wax ne lii moo doon seen émission ganu faydu tey incha allah ñi ci doon ànd ak soxna Khady Diaw ak seen mbokk Cheikh Tidiane Ndiaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen jox dig daje incha allah beneen jeudi bu soobee yàlla fu soppe mën a nekk dinañ ñëw ci moom incha allah di ñaan yàlla nangul ñu génnee tawat bii nga xam ne moo nekk ci àdduna bi yàlla mën na ko yàlla def bi jaay sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi jaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu alhamdulillah jërëjëf soxna Khady ولوهي بحب الحاسم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافع ولوهي بحب الحاسم المضافي كفاني صلاحا عن وجود المدافع ألين به قلب الملوك وينسني به عن جنابي كل